asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare di leen dalalaat ci kër gi nga xam ne mooy PolyglotHouse seen kër gi nga xam ne li ko tax a jóg mooy yombal njàngum langue mu demee ni espagnol wala anglais wala yeneen comme italien wala am na yoo xam ne tamit ñu ngi ciy waajal ñëw incha allah mais pour l' instant anglais bi espagnol bi moo ci gën a siiw. tey nag dañoo indi leçon bu bees jëm ci wàllum numéro yi maanaam li ko ñu gën koo xam ci maanaam wàllum compter comme nooy waxee benn ñaar ñett ñeent 1 2 3 4 yooyu tey dañoo bëri waaye ñun dañ koy def par pàcc bëri na bëriwul lan moo tax bëriwul lan moo tax bëri na premièrement mooy que ne boo nee bu ma nee la dinaa la jàngal nooy compter 1 ba 1 million da nga naan waaw loolu nan laa mën a nekkee waaw mais bu ma nee la bëriwul mooy daanaka boo jàngee 20 numéros yu njëkk yi li ci des lépp ay jël di boole la xam nga li ci des lépp ay jël di boole la bu ko defee yow boo xamee quelques numéros yu njëkk yi li ci des bu ñu la wanee technique bi nga xam ne moom ngay def pour mën a compter yeneen yi wala pour mën a wax beneen numéro bu taxaw sa kanam wala buñ la bindal wala buñ la wax nga mën ko bind wala nga mën ko wax bu boobaa day daal di doon loo xam ne doonul nekk loo xam ne day jafeeti waaw kon tey leçon bi dañ koy tàmbali bi mooy pàcc bu njëkk bi dinañ ci compter ba 20 xam nga bu ko defee bu ëllëgee beneen leçon bii ñëw incha allah ñu tàmbalee ci 20 jëm ci beneen numéro bu ko defee bu defee noonu ndànk-ndànk da ngeen dem ba mën a compter wala mën a wax numéro boo xam ne bëgg nga koo wax boo ko xamee ci wolof wala boo ko xamee ci français wala boo ko bëggee ci anglais day doon lu yomb ci yow wala buñ la ko nit waxee di nga xam ban numéro la wax incha allah waaw. balaa ñuy dugg ci leçon bi rek comme ni ñu koy faral di defee tamit comme ni nga ko gisee ci écran bi numéro baa ngi noonu képp koo xam ne tey jàng anglais wala espagnol yitteel na la nga bëgg a bokk ci cours yi nga xam ne ñu ngi koy def en ligne à travers Telegram bind ñu message boobu wala nga wooñu incha allah dinañ ci indi leeral bu baax a baax xam nga nan la paiement yi di demee ak nan la cours yi di demee bu ko defee su fekkee yitteel na la nga bëgg a bokk incha allah ñu dugal la ci waaw kon ñu tàmbali liggéey bi. kon numéro bi ci njëkk mooy one benn comme ni nga ko gisee un wala benn one loolu yaakaar naa ne ñu ci bëri déjà xam nañ ko xam nga déjà boo xool daanaka langue yu ci bëri 5 numéros yu njëkk yi dañ koy xam de manière nan laa ko mën a waxee sax involontaire parce que da nga koy dégg nit ñi di ko wax au fur et à mesure nga koy répéter day dem ba nekk ci yow. kon numéro bu njëkk bi mooy one two mooy ñaar ñaar three mooy ñett waaye bii dafa am importance tamit ci prononciation bi parce que boo nee three boo liiree t bi naan three loolu mooy garab xam nga léegi pour nga prononcer ko mu correct mu doon maanaam numéro 3 wala chiffre 3 da ngay jël sa catu làmmiñ bi nga dugal ko sa diggante bëñi kaw ak bëñi suuf xam nga mel na kuy pousse air bi muy génn three da ngay mel na ku naan three commencement bi mën naa xaw a jafe parce que comme ni ma koy faral di waxee langue moom wala làmmiñ muscle la rek xam nga boo koy tàggat ci dara commencement bi day mel ne dalay taayalloo wala yu demee noonu pour nga bàyyi parce que du tàmm ko du zone de confort am léegi nag mais boo ko continuer di ko pratiquer incha allah day dem ba mu doon loo xam ne day yomb ci yow mu ngi mel ne booy soog a dem salle di entraîner première semaine bi boo demee benn yoon ñaari yoon ñetti yoon dootoo bëgg a dellu waaw parce que sa yaram yëpp ay metti mais boo continuer semaine boobu nga assurer ko dem ba mu mat leneen liy ñëw day yomb boo demul sax day mel ne ku lay manqué waaw moom tamit langue bi tamit noonu la yu ci bëri son yu bëri yoo xam ne day bees ci ñun muy xaw a am jafe-jafe ñu koy prononcer bul bàyyi foofu nga war a gën a jàpp parce que loo xam ne lu bees la quoi day bees ci sa langue day bees ci sa làmmiñ moo tax muy xaw a jafe mais boo ko continuer di ko tàggatu ci di ko wax di prononcer di jéem da ngay jekki rek di ko wax normal waaw parce que day dem ba mu tax ci sa làmmiñ kon comme ni ma ko waxee da ngay jël sa catu làmmiñ dugal ko sa diggante bëñi kaw ak bëñi suuf daal di pousse air bi mu génn muy three doone three de parce que three mooy garab xam nga three ñett four
four maanaam comme nga naan café gu fort xam nga wala ataay ju fort xam nga waaw loolu xam ne dafa fort four mooy ñeent ci anglais four ñeent four five mooy juróom five maanaam f bi fële five du five de five par exemple di nga dégg parfois nit ñi naan five like five comme si que beneen kii terminaison bu mujj bi fële mais vële five juróom five six mooy six juróom benn juróom benn waaw six seven juróom ñaar mooy seven juróom ñaar eight juróom ñett eight nine juróom ñeent nine mooy neuf juróom ñeent nine ten fukk ten fukk eleven fukk ak benn eleven fukk ak benn eleven 12 fukk ak ñaar 12 fukk ak ñaar 12 13 fin bi da nga koy xëcc teen buñ demee ba ci kanam bay gis yeneen numéro yi di nga xam lan moo tax ma ne la da ngay xëcc fin bi bu ko defee mu bañ a am jaawale parce que bi 13 la 30 tamit dafa xaw a niroog moom 30 day gàtt mais 13 fin bi day gudd maanaam même prononciation bi la tamit ak 3 bi da ngay teg sa làmmiñ bi si diggante ba ñu kaw ak suuf nga bës 13 fukk ak ñett 13 14 fukk ak ñeent bu ngeen xoolee ci numéro yi par exemple à partir de 13 day mel ne dañuy commencé waat 3 da ngay gis ne third bi day ñëwaat quoi maanaam third bi commencement bi 13 14 da ngay gis ne 4 xam nga 4 mooy 4 14 mooy 14 bu ñu demee ba gis 40 tamit muy 40 day gàtt 40 ak 14 xam di nga xam par exemple comme li ma la doon wax ne bu ma la ne mën naa la jàngal nga compter 1 ba nu mu tudd 1000 wala 1 million day rëy loolu ci déggin waaye du doon loo xam ne lu metti la lu jafe la parce que da ngay jël fii jël fee boole mu ñëw xam nga kon 14 gisoon nañ 4 muy 4 14 waaye lii benn baat la 14 mooy 14 fukk ak ñeent 14
15 15 5 bi maanaam juróom 5 5 la woon 5 5 fii nag 15 la 15 am na wuute tuuti ci prononciation bi parce que bee da nga naan 5 fii da nga naan 15 15 5 ak 15 15 mooy 15 fukk ak juróom 15 15 15 16 16 16 gisoon nañ 6 mooy juróom benn 16 16 fukk ak juróom benn 16 16 fukk ak juróom benn comme boo xoolee wolof tamit day daanaka day jël baat yi nga xam ne waxoon nañ ko ba pare di ko boolewaat comme boo ne benn nga ne juróom nga ne fukk kon fukk ak juróom benn kon loolu mooy 16 fukk boo ko boole ak juróom mooy fukk ak juróom nga boole ci benn muy fukk ak juróom benn 16 kon daanaka ni mu nemee ci wolof noonu nga xam ne da ngay jël baat yi nga xam ne comme boo nee juróom xam nga jàng juróom jàng benn boo nee juróom benn kon mooy juróom ak benn muy 6 xam nga juróom ñaar juróom ak ñaar mooy juróom ñaar muy 7 juróom ñett xam nga juróom ñeent fukk ak benn fukk ak ñaar fukk ak ñett fukk ak ñeent fukk ak noonu anglais tamit c'est la même chose da ngay jël baat yi nga xam ne comme yi ñuy jàng nii incha allah bu ñu demee ci beneen leçon bi nga xam ne mooy ñëw waaw ma leen di ñaan tamit ngeen abonné bu fekkee abonné woon pour bu ko defee nga mën a jot ci leçon boobu buñ ko dugalee nga mën a continuer ci njàngum numéro yi bu ko defee li ma la expliqué nii nga mën ko gis bu baax a baax bu ko defee bu boobaa numéro yu bëri yi nga xam ne daanaka yi ngi koy jàng fii da nga koy gisaat ci lii ñëw bu ko defee day yombalal njàng moom maanaam doo xam ne dañ ci répété yu bëri dañuy jël ay exemple rek parce que yeneen yëpp ay répétition lay doon daanaka kon 16 fukk ak juróom benn 17 fukk ak juróom ñaar 17 fukk ak juróom ñaar 17 18 ak teen 18 fukk ak juróom ñett 18 mooy juróom ñett 18 fukk ak juróom ñett 18 19 yaakaar naa ne jarul ma koy wax parce que boo xoolee yi romb yëpp daanaka c'est la même chose maanaam si formation mot bi dañuy jël bi nga xam ne gisoon nañ ko 9 muy 9 ñu toll ci teen 19 muy fukk ak juróom-ñeent 19 fukk ak juróom-ñeent 19 20 boo xoolee da ngay gis ne sax baatu tout day mel na kuy ñëwaat fii maanaam ñaar 20 xam nga 20 ñaar fukk xam nga di nga dégg parfois nit na la 20 maanaam bañ a lire tee bu mujj bi 20 yooyu yëpp baax na ay façon de parler rek xam nga parce que parfois prononciation bi mën naa wuute ak man ni mu koy waxee keneen mën na ko waxee comme par exemple maa lay jàngal ne la 20 keneen mën naa ñëw ne 20 wala ngay dégg nit muy wax 20 surtout bu fekkee ne nit ki da ngay waxtaan ak nit muy gaaw parfois da ngay jàpp ne dañuy dagg baat yi dañuy dagg lettres yi 20 xam nga kon boo ko déggee tamit xamal ne moom la ñaar fukk lañ ci jublu mooy 20 wala 20 ñaar yëpp a baax. waaw kon sama gars yi mu ngi noonu comme ni ma ko waxee ci commencement bi la rek lii pàcc bu njëkk bi la dinañ ci indiwaat beneen leçon boo xam ne dañuy yeggali jëm 21 xam nga ak nan lañ koy continuer ba nga xam ne yow tey boo gisatee numéro wala boo bëggatee wax benn numéro incha allah doo ci am benn jafe-jafe di nga ko wax ni nga ko bëgg a waxee ak prononciation bu correct ak tamit bu la nit waxee di nga mën a xam lim la wax lan la
kon mu ngi noonu ñu ngi leen di ñaan bu fekkee ne abonné wu leen woon ngeen abonné te tamit di leen partager vidéo yi bu ko defee mu mën a yegg ci nit ñi parce que am na ñu bëri ñoo xam ne par exemple bu ñu ma contacter dañ naan ma man gisuma woon xaw ma woon ne canal bi am na xaw ma woon ne chaîne YouTube bi am na boo xam ne naa ci mën a jàng kon nañuy jàppalante bu ko defee ñu mën a partager vidéo yi ñi nga xam ne jotuñu ci woon ñu mën ci jot ñi mu yeggul woon ci ñoom ñu mën ci yegg bu ko defee ñëpp mën ci jariñu parce que yaakaar naa ne am na ñu bëri ñu ngi ciy def commentaire ne gis nañ ci seen bopp kon loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax rek di leen ciy jaajëfal bu baax kon ñu jox leen dëgg ba beneen yoon